برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احتراد mbokk yi asalaamaaleykum lii mooy naafilu guddi gi ci weeru koor fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon teg ci isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon sëriñ bi nee na képp koo def incha allah dana mel ni ko saraxe junniy dinaar goreel junniy jaam leel junni ñu xiif te dees na ko nangul ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci bépp ayu àdduna ak alaaxira te bu bésu penc baa dana bokk ci ñi nga xam ni duñu jàq te duñu tiit te dees na ko ramloo ci ñi nga xam ne ñoo naroon a dem safara lu ko soob mu yóbbu leen aljana te deesu leen xisaab. mbokk yi lii mooy naafila fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاخي كل من تعسما.